أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته del siwaat nañ ci suñu téere bi nekk Jazbul Murid te Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin bind ko waaye def ci njàngale mu am solo njàngale mu réere tey di àllarba yemoo ak fukki fan ak ñaar ci weeru février ñu wara jël suñ ñaareelu dars ci téere bi di Jazbul Murid waaye tey ñu wara jëlee ci buntu bi nga xam ne nag Cheikh Ibra mu ngi ciy jàngale koor allahu akbar li ngay njëkk a dégg rek mooy Cheikh Ibrahima Fall ku bàyyi woon xel sariya la ndax téereem bi gannaaw ba mu leeralee yu njëkk yooyu mu la leeralal dafa dal ci koor waaye bu fa jógee ci julli la jëmale mu ne faslun fi sawmi lii de buntu la bu lay jàngal koor ñu bàyyi xel ne bii mooy su ñaareelu leçon mu ne wa sawmu koor i'tiqaad pas-pas la bi anna naf'ahu naka ay njëriñam muqayyadun yu ñu tënk la bi an taqsida ci nga jublu bi niyatin ci yéene waaye na nga xam ne koor daal nekkul nga bàyyi lekk bàyyi naan waaye dañ ciy jublu nga yéene ci jaamu yàlla mooy tënk bi waaye yow mi woorit yow mi xëy bàyyi sa lekk bàyyi naan nga wane ne man mii kat lii mooy sama jubluwaay mooy ndigalu borom bii di woor weeru koor moo ma tax a jub wujudin dégg nga wujudi rabbina ngir nekk suñu borom ma saydihi ànd ak sàmm gu mat sëkk bi arbaatin ci ñeent na nga booleeg sàmm ñeent yi mu ne al ayn na nga sàmm sa bët bu baax ba lépp loo xam ne lu ñu tere la doo ko xool wal xalb te nga sàmm sa xol bu baax ba lépp loo xam ne ay terewaakoon la doo ci jëmale sab xol wal uzni na nga sàmm sa nopp bu baax ba lépp loo xam ne si nii lu ñuy tere la doo ko déglu wala aqli ak xel nga dégg ku baax ki ni mu jàngalee koor yéene dañ la al imtinaaw anil akli wa surbi Cheikh bi dana la koor ñeent mbir la sa bët sa xol sa nopp ak sa xel nee na ñeent yi ñooy woor bët bi daa war a woor nopp yi daa war a woor xel mi daa war a woor xol bi daa war a woor ne fa daabitil arbaa na nga bàyyi xel ñeent yi fa daabitil arbaata ilayhi ci weeru koor bàyyi ci ñeent yi xel li annahu ngir naka ñoom alxawaasi ñoom ñooy yëg wa baaduhum ña ca des tamit alxisnu lil jawaarix ñoom ñooy ñoŋal pour mën a sàmm cër yi duunal akli du lekk rek de wa suur bi ak naan fii kulli ma daxal latna alayhi ci lépp loo xam ne rek dugg nañ ci déedéet nee na koor nekkul bàyyi lekk bàyyi naan sàmmal ñeent yi ma la wax muy xel ak xol ak nopp ak bët dañuy woor wa ama sawmu daal dégg nga koor lillaahi yàlla moo tax mu jógi nee na sa koor gi fexeel ba yàlla képp moo tax nga bàyyi lekk bàyyi naan waaye fexe ba tamit bët ak yi mu la limal yépp woor al muwaafiq lil sawaab loolu nee na mooy tax nga dëppoo ak yool bi fa an taqsida bihi na nga jubli ci koor googu wajhallaahi jëmmi yàlla taala mu kawe mi fii ca woor ga ngay woor isaaratul muy ak junju li anna laaha naka yàlla day baidun yàlla daa sori waaye alqarib dafa jege Cheikh Ibrahima ne yàlla lu sori la nee na waaye lu jege la waaye wa anta yow almatlub da ngay sàkku yàlla wa maalumun na nga xam ne annal muddata diirub dox jëm ca yàlla laa yaf naa du jeex ilaa bi safarin ndere ci tukki boo xam ne bu gudd la walaahu yàlla xaribun lu jege la nga ne yàlla lu jege la ba jaru takk say rax la jóg di tukki nee na waaye lu sori la ba boo jógee di ko wëri tukki ba amul dëpp ndax yàlla du jeex walakin yàlla loolu tamit dinaa ci samp ab laaj ci waa penc mi képp kuy déglu ci jataay bi nan lañ déggee
lim wax ne yàlla baidun lu sori la waaye xaribun lu jege la mu ne la sori waayam egg na ci boo takkoon say laxasaay di dox doo yegg mukk ba jeexal ko nga ne waaye boo jege waayam egg na ci jarut ngay jóge fi nga nekk ndax yàlla lu jege la nuñ ko mën a déggee dégg nga ne walakin yàlla jaxala def na xijaaban kiiraay baynahu digganteem wa bayna di ibaadi ak ci diggante yenn jaam yi yàlla daa def kiiraay digganteem ak diggante yenn jaam yi xataa laa yaraaxu ba duñ ko gis xataa laa yaraaxu ba duñ ko gisee al uyuna ci ay bët ilaa ndere mu daw wirhu muy def muy tourné dégg nga muy wër fiiha ca moom xawlaani ñaari mbir ndere yàlla dégg ga gis ga di tourné ci ñaari mbir dégg nga fiiha nekk na ci mun a xawlaani ñaari wax waxiila wax nañ ne yaraw na hu danañ ko gis moom yàlla fil janati ci àjjana ñeneen yàlla kenn du ko gis fii waaye àjjana rek lañ koy gisee wa hakaza niki noonu tamit xawlu fiihi ay waxa nga ci jëm jamaatu ahli sunna muy mbooloo moo xam ne ay sunnisme lañ ay nit sunna lañ wala kullu mina naasi képp ku mu doon ci nit ñi lahu ñeel na ko daarun kër fil axirati ci àlaxira wa daarun ak kër ga nag amal jannatu benn mu doon àjjana daarul fil axira kenn ku mu doon ci nit ñi am nga kër àlaxira dégg nga wa daarun mal jannatu kër ga mën naa doon àjjana aw wala bokk naarun muy safara wal muddatu diir ba nag alati ba nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante ba'idatun lu sori la wa safaru ilayha tukki ba jëm foofu nag asawmu mooy koor ma sampaat foofu laaj ban koor la Cheikh Ibra Fall di wax radiyallahu taala anhu kon fii la ñuy yemale su ñaareel leçon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu